maaleykum gaay daleen ak jàmm ci seen chaîne bi di Xoolko TV waaw gaay tey dañoo ñëw ak yéen ci lu bees tàq tey dañoo ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom mooy football waaw tey dañoo ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy football plus particulièrement defaral leen benn genre revue de presse ci li nga xam ne moom moo fi jot a wàcc ci football waaw mais gars yi avant ñuy dugg ci loolu dama leen di ñaan képp koo xam ne abonné goo rek maa ngi lay ñaan nga abonné bés cloche de notification bi di aimer aussi tamit vidéo yi waaw de ce fait bépp vidéo bu ñu def rek incha allahu rabbi dina ñëw ci sa YouTube directement waaw gars yi acca let's go waaw gars yi dañ koy commencé fële na la ca France ki nga xam ne moom mooy Bamba Dieng ñëpp xam nañ ko di joueur sénégalais nekk attaquant fële na la ca Marseille xam ngeen ne Bamba Dieng depuis saison bi mu commencé ba léegi amul temps de jeu bu baax mais daal tey seen coach bi nga xam ne moom mooy Igor Tudor pare na pour jox ko ay minutes pour mu mën a football pour mu démarrer match bi. waaw ki nga xam ne moom mooy Danilo mi nga xam ne moom mooy milieu terrain wu équipe bi nga xam ne moom mooy Paris Saint-Germain xam ngeen ne Danilo dafa blessé woon. mais jamono jii ni may wax ak yéen ñu ne Danilo reprendre na entraînement bi mais newul entraînement wu groupe moom dañ ko ber pour mu def entraînement wu boppam. waaw gars yi dañuy des ci France ba léegi kii nga xam ne moom mooy Wijnaldum mi nga xam ne Liverpool jaayoon na ko équipe bii ni nga xam ne moom mooy Paris Saint-Germain Wijnaldum après dañ ko jël. al ko kii nga xam ne moom mooy Roma mi nga xam ne moom moo nekk fële na la ca Italie foofu la Wijnaldum nekk mais jamono jii nii dafa blessé janvier incha allahu rabbi lay wér te xam ngeen ne janvier dina fekk coupe du monde bi jeex kon cela veut dire que daal Wijnaldum dana raté coupe du monde bi. waaw kii nga xam ne moom mooy Kimpembe nekk défenseur Paris Saint-Germain. Kimpembe moom aussi tamit dafa blessé woon mais bi mu blessé après ci la dem fële na la ca Qatar doon saytu wérgu yaramam mais daal ñu ne Kimpembe perte na poids bu bëri pour mën a retrouver waat formam bi nga xam ne moom la yoroon. waaw dañuy des France ba léegi kii nga xam ne moom mooy Paris Saint-Germain soxla na joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax Gundogan ñëpp xam nañ ko moom mooy milieu terrain wu Manchester City bi. waaw Gundogan contrat am dafay waaj a jeex waaw te ñu ne daal ki nga xam ne moom mooy Luis Campos nekk directeur sportif fu Paris Saint-Germain bëgg na ko jënd mais à une seule condition que Gundogan bañ a prolonger fële na ca Manchester City. waa gars yi dañuy jóge foofu noonu dem fële na la ba fële nu mu tuddati Angleterre wax ci. entraîneur bi nga xam ne moom moo yoroon Manchester United ñu naan ko Ralph Rangnick génn na wax ne ba Manchester United nekkee ci ay difficulté proposé na équipe bi pour ñu jëndal ko joueurs yi nii nga xam ne ñoom lay waaj a lim muy Erling Haaland Virgil Christophe Nkunku Alvaro Morata ak Luis Diaz ak ki nga xam ne moom mooy Vlahovic proposé na leen joueurs yi nii. mais direction bi ñoom ñoo bañoon waaw loolu la ki nga xam ne moom mooy Rangnick si génn wax. waaw Manchester City mi nga xam ne moom moo nekk fële na la ca Angleterre pare na carrément pour recruter joueur bi nga xam ne moom lañ naan Lionel Messi bu fekkee prolongé wut contrat am waaw Messi incha allahu rabbi été bii nii incha allahu rabbi dana libre. mais bu fekkee prolongé wut Manchester City pare na pour recruter ko. ki nga xam ne moom mooy directeur sportif fu Shakhtar Donetsk benn équipe bu nekk fële na la ca Ukraine waaw seen directeur sportif bi génn na ba wax mi ne Manchester City ak ki nga xam ne moom mooy Arsenal ñoom dañoo intéressé wu ci seen joueur bii nii ñuy wax Mikhailo Mudryk seen tur yi nag dafa xaw a ñàng Mikhailo Mudryk la tudd ay ukrainien lañ. waaw mais nag nee na soxla nañ ko mais ñoom duñ jël seen joueur di ko pasaree di ko jaay ci ay prix bu yomb waaw ñoom dañoo respecté seen joueur te incha allahu rabbi
danañ ko jaay bu fekkee dañ koy jaay danañ ko jaay ci prix bu élevé waaw ay 100 millions jëm kaw affaire yi noonu daal. waaw dañuy des Angleterre ba léegi kii nii nga xam ne moom mooy Rashford nekk attaquant fële na la ca Manchester United ñu ne daal kii nga xam ne moom mooy Rashford année bii nii ñu génn année 2021-2022 bi 32 match la def am ci 5 buts ak 2 passes décisives ci année bii nii ñu nekk muy année 2022-2023 def na ci 13 match def ci 6 buts ak 3 passes décisives kon cela veut dire que daal Rashford instant bii nii mu ngi ci grande forme waaw. dañuy daw dem ba fële na la ca Espagne kii nga xam ne moom mooy Real Madrid waaw pare na daal pour xeex carrément pour recruter joueur bii nii nga xam ne moom lañ naan Bellingham instant bii nii club yu bëri soxla nañ ko mais la Real Madrid pare na pour xeex pour recruter ko. Bellingham mu ngi nekk fële na la ca Dortmund xale bu ndaw la nekk militaire Real Madrid pare na pour teg ci table bi 100 millions d'euros pour recruter ko. waaw joueur bii nii nga xam ne moom la ñuy wax Endrick moom nekk brésilien waaw instant bii nii mën nañoo wax club yu bëri instant bii nii soxla nañ ko Brésil la nekk foofu lay football ci benn club waaw. moom aussi tamit Real Madrid soxla na ko trop waaw gars yi super coupe d'Espagne gars yi ñu ngi ko nar a fubalee fële na la ca Riyad du 11 au 15 janvier 2023 waaw ñan ñoo koy fubal Real Madrid Barça Real Betis ak ki nga xam ne moom mooy Valence waaw demi-finale lay doon rek ak finale incha allahu rabbi super coupe d'Espagne. waaw ki nga xam ne moom mooy Real Madrid moom mooy seul grand équipe en Europe bi nga xam ne kenn mësu ko éliminer ci en phase de groupe mooy maanaam ñu éliminer ko ci poule. waa gars yi loolu moo fi jotoon wàcc ci revue de presse léegi dañuy ñëw ci match yi nga xam ne ñoom ñoo war a am tey jii nii dañ koy commencer fële na la ci Angleterre. waaw équipe bii ni nga xam ne moom mooy Leicester moom dina football ak Manchester City à 11h30 match bi sax war na commencer waaw ki nga xam ne moom mooy Bournemouth moom dina football ak ki nga xam ne moom mooy Tottenham à 14h pile. Brentford moom dina dalal ki nga xam ne moom mooy Wolverhampton à 14h pile. Brighton moom dina football ak ki nga xam ne moom mooy Chelsea à 14h pile. ki nga xam ne moom mooy Crystal Palace dina football ak ki nga xam ne moom mooy Southampton à 14h pile. ki nga xam ne moom mooy Newcastle dina football ak ki nga xam ne moom mooy Aston Villa à 14h pile. Fulham moom dina dalal ki nga xam ne moom mooy Everton à 16h30. Liverpool moom dina dalal ki nga xam ne moom mooy Leeds à 18h45. waaw Espagne match yi nga xam ne ñoom ñoo fa war a am tey ki nga xam ne moom mooy Almeria dina dalal ki nga xam ne moom mooy Celta Vigo à 12h pile. ki nga xam ne moom mooy Cadiz dina football ak ki nga xam ne moom mooy Atlético Madrid à 14h15. ki nga xam ne moom mooy Séville dina football ak ki nga xam ne moom mooy Rayo Vallecano à 16h30. Valence dina dalal ki nga xam ne moom mooy Barça à 19h pile. waaw match yi nga xam ne ñoom ñoo war a am tey fële na la ca Italie Napoli dina dalal ki nga xam ne moom mooy Sassuolo à 13h pile. Lecce moom dina dalal ki nga xam ne moom mooy Juventus à 16h pile. Inter dina football ak ki nga xam ne moom mooy Sampdoria à 18h45. waaw match yi nga xam ne ñoom ñoo war a am fële na la ca Allemagne Bayern Munich dina football ak ki nga xam ne moom mooy Metz 05 à 13h30. ki nga xam ne moom mooy Leipzig dina dalal ki nga xam ne moom mooy Bayern Leverkusen à 13h30. Wolfsburg dina football ak ki nga xam ne moom mooy Bochum à 13h30. Stuttgart dina football ak ki nga xam ne moom mooy Augsbourg à 13h30. Francfort dina football ak ki nga xam ne moom mooy Dortmund à 16h30. ñu daw dem ba fële na la ca France wax ci match yi nga xam ne ñoom ñoo for am tey Paris Saint-Germain dina football ak ki nga xam ne moom mooy Troyes à 15h pile. Strasbourg dina football ak ki nga xam ne moom mooy Olympique Marseille à 19h pile. gars yi tey lii la leen indi loon waaw di leen jox dig daje ci beneen revue de presse incha allahu rabbi di leen ñaan ngeen di abonné bés cloche de notification bi.